bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu delsiwaat nañ ak yéen ci sunu jotaayu fàttali mu jëm ci maqaasidul ibaadaat ca mooy jubluwaayu jaamu yàlla yi wala ay jeexitalam wala sax nga ne ay njariñam ci kiy jaamu yàlla wala ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla. tàmbali woon nañ ak yéen di wax ci maqaasidul xajji ca mooy jubluwaayu aj màkka. incha allah ñi ngi continuer ci loolu tey toll ci war a leeral maqsadu taazimi sha'airillah mooy jubluwaayu màggal yi nga xam ne suñ boroom subhanahu wa taala dafa santaane ñu màggal ko ca loolu di feeñ bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne mooy aj màkka. sha'ira nag buñ ko waxee mooy lépp luy wane màggug yàlla subhanahu wa taala jëfe ko di tegtale ak ngëm ak nangu ñeel borom bi subhanahu wa taala. lépp loo xam ne day wane màggug yàlla di wane kennug yàlla doon firnde ci ne yàlla rek mooy ki jara ki moom rek moom lañu war a jaamu moom lañu war a toroxlul jëfe ko di tegtale ak gëm yàlla ak nangul yàlla subhanahu wa taala loolu lañu tudde sha'airullah. sha'aira mën naa nekk jëf ju nit di jëf lu mel ne julli wala woor, mën na doon barab, mën na doon sax jamono nga gëm am pas-pas boo am ci jamono ji ak noo ko jàppee. yooyu yépp sha'ira day dugg ci biiram, wala sax ay àtte yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ne bu kenn def lii nañu def lii, loola màggal googu nga koy màggal yushiru bi imaanika wa bi annaka mutiun lillahi subhanahu wa taala. aj nag dafa bari lool macha allah tabaarakallah ay taxawaay, niki noonu ay barab ak sax ay jamono yu yàlla santaane ne nañu ko màggal. màggal googa nit ki di ko def ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala. am ay sha'air zamaniya ak ay sha'air makaniya, am tamit ay ahkaam yu yàlla joxe yoo xam ne ay digale ki tere la, fii defal lii fii bàyyi lii, loolu lépp dugg ci sha'airullahi subhanahu wa taala. borom bi mi ngi wax ci alquran ne dalika wa man yu'azzim sha'aira allah fa innaha min taqwa alqulub. nee na képp koo xam ne yaa ngi màggal mboolem li yàlla màggallu, nee na loola day wane na sa xol ak ragal yàlla ma nga ca, waaye sa xol bi ak ngëm yàlla ma nga ca. boo demee ci alimaamul baydaawi rahimahullah ca tafsiram ba ma ngay firee sha'airullah ne mooy diinullah. diine ji lépp day sha'airullah da koy làmbaale. mu ne aw faraidul xajji, nee na farata yi ne ci aj gi, farata yi ñuy def ci aj gi, nee na loolu mën naa tekki sha'airullah. wala mu ne mawaadiu nusuki, barab yi nga xam ne ay jaamu yàlla dafa am yuñ fa war a def, lu mel ne mina wala arafat wala muzdalifa. awil hadaya, nee na wala hadiyu yi nga xam ne dañ koy yoole di ko rey fa kaaba ga ak ci xaram ba, nee na yooya tamit day dugg ci sha'airullah. comme ni mu leen ko waxee woon rek, sha'airullah lu rëy la, yu màgg la, lu yaatu la. bokk na ci kaaba gi ci boppam, safa ak marwa, mina, muzdalifa gi nga xam dañ ko tuddee al mash'arul haram, yooyu yëpp dafa dugg ci
sha'airullah. mu des nag sha'air yooyu nan lañ koy màggale. mbokk yi démb waxtaan yi ñu fi waxtaane woon junjooñ nañ fi lu am solo ca mooy ni ñuy màggalee barab yi ak jamono yi tënku gi mu war a tënku ci ndigalal yàlla ak nuru gi mu war a nuru jëfi yonent bi yàlla bi di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon amul barab bu ñuy màggal lu dul barab bu yàlla màggal lu. ñu jàng ci alquran yàlla ne màggal leen nàngam wala yéen sasam xibaar ñu nañu yàlla nee na ngeen màggal nàngam. waaye tamit nañu koy màggale moom barab yooyu ak nañ koy réyale loola lañ fay def yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy wax jàngal ñu ko. bu ko defee ca loola rek la ñuy tënku, duñ ca yokk duñ ca wàññi. li wax tax loolu ñu wax ko mooy règle bi ñu leen waxoon ca mu mat a bàyyi xel waxtu wu nekk mooy ne al aslu fi l ibadat at tawaquf. liy cosaan ci jaamu yàlla yi li nit di doxale digganteem ak boroomam mu dig jaamu yàlla kooku nit mënu koo sos ci am xelam mu rafet. nit yi wuru koo jële ci kenn ku du yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo ñuy digal ak jaamu yàlla yonent bi yàlla muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw wan ñu niñ koy defee ñu jëfe ndigalal yàlla ca roy ci yonent yàlla muhammad. loolu mooy muqtada shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah. mu wuuteeg nag yi nga xam ne ay muamalaat la. muamalaat mooy lan? mooy jëflante yi yooyu lépp loo xam ne dàqonte wut ak ndigalul yàlla ki tereem rek lan ca loo ca jëf boo ci amee yéeney jaamu yàlla yàlla mën na la koo nangul. waaw lekk géeg naan gi boo ci yéenee dëgërlu ba mën a jaamu yàlla yàlla nangul na ko. moo xam ceeb nga lekk wala yàpp nga lekk wala màngo nga lekk lu mu mën a doon loolu yàlla tënku ca kenn ci genn anam. kon sëy bi ngay sëyit noonu boo ca yéenee sangewu ak sangelu sa ak njaboot ba mucc ci mooy yàlla loola ak jaamu yàlla lay doon. kon faw ñu xam ne sha'airu taabudi yi nga xam ne lislaam da caa noppi muy lu mel ne ak julli ak woor ak natt asaka ak aj màkk ak yu ni nuru ak tudd yàlla am fu mu ko yemale ak nu mu ko santaane loola luñ ci yokk ci li yàlla santaane wala li yonent bi jàngale loolu moo ñu dugal ci bunt bi daal ñu moytu ko bu baax a baax a baax. ndax seytaane da ci ndax ñu baree bari ñoo xam ne seen yéene ju rafet tax na seytaane indil leen ma tàbbi leen ci bidaa. fekk ne yéene ju rafet dafa war a dëppoo ak jëf ju rafet te jëf ju rafet mooy yéentu sa sam jàngale. kon mbokk yi nan la ñuy màggale sha'airullah yi nga xam ne moom la ñuy junj léegi. sha'airullah ci aj gi bokk na ca ba ca gën a màgg waaye mu gën caa màgg mooy alkaabatul musharrafa. nan lañ koy màggale mooy wër gañ koy wër ak julli gi ñu julli jëm ci moom. loolu la ñu yàlla sant ci kaaba gi sant ñu leneen. wa ahidna ila ibrahima wa ismaila an tahira baytiya littaifina wal aakifina wa rukkai sujud. waaw kon julli gañ fay julli wër gañ fay wër loolu la ñu yàlla sant ci téere boobu ci moom la ñu sant ci kaaba googu wax ko ci téere bi ne loolu la waxoon ibrahim ak ismail ne leen nañu setal kaaba gi ba mu set wecc ci ay xeram ak lu ni nuru ngir ñi fay wër di ko jaamoo yàlla ak ña fa toog di itikaaf ak ñay julli di ca jëm baa ñu fay jullee. waxaat ne wal yatawafu bil baytil atiq te néeg bi dee leen ko wër. kon li ñëw ci màggal kaaba gi mooy loolu wër gi ñu koy wër julli gi ñu julli jëm ca i'tikaaf ba ñuy def ci biir jàkka ja julli ga ñuy def ci biir jàkka ji loolu lépp ngir màggal kaaba gi la. waaye tamit li ñuy wax safa ak marwa ñaari doj la yu jege kaaba gi lool
ñu sant ñu ci ak jaamu yàlla goo xam ne mooy daw ga ñuy daw seen diggante ñoom ñaar wala dox ga ñuy dox seen diggante ñoom ñaar te def ko ngir yàlla ndax yàlla moo ñu ko sant waaye roy ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna safa wal marwata min sha'airillah faman xajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima kon digale ngi noonu tey feneen foo mën a dem diggante boo mën a dem di ko wër ak di daw jóge ca bee dellu ca bee tudde ko ak jaamu yàlla wala di ca sàkku tiyaaba loola neen la ba mu des diggante bii nga xam ne moom la yàlla def loolu mel noonu ca mooy as-safa wal marwa mbokk yi arafaat ab pàkk kese la dara nekku fa àllub seen ndaw waaye teewul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu alxajju arafaat alxajju arafaat alxajju arafaat ne daan aj gépp yàlla tënk na ko ci taxawaayu arafa barab boobu di pàkk bu sell boobu yàlla moo ñu sant ñu dem nekk fa ab diir ci dafa yittewoo tudd yàlla ak di ñaan ba keroog jant bi di so ci ku ko mën a matale noonu wala ku ci am ngànt ab diir lu mu gàtt-gàtt nga nekk ko fa loola yàlla subhanahu wa taala moom la ñu sant ci barab boobu santuñu fa leneen kon yow jullit bi boo fa demee tamit lan la fa sant mooy nga nekk fa rek di julli di jàng alquran di ñaan sa borom subhanahu wa taala amul leneen loo fay def keneen ku jël beneen pàkk wala beneen barab jàpp ne barab boobu am na ci ngëneel loo xam ne rotul ci alquran rotul ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàpp ne toog ca barab booba mën na laa jural tiyaaba ba mën nga koo jaamoo yàlla yaa ngi nax sa bopp ndax nee naa leen màggaayu barab yi ak seenug sell ak la ca war a tabbi ci tiyaaba ci boo fa defee dara loola yàlla rek subhanahu wa taala moo ñu ko mën a xibaar ci al waxyu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci boroomam subhanahu wa taala jot li ñu ko ndax umur xaybiya la maanaam mbir yi yàlla wékk ci barab yi ak ci jamono yi loola mbirum xaybu la laa yulamu illa bi dalilin min alkitaabi wa sunna faaw nga tegtaloo ci alxuraan ak sunna ci ne barab bi am na ngëneel kon nañ fi ute ngëneel gi nii bu amul boo nga daal di bàyyi barab booba ca xam ne ngëneel la saxul nit ku baax dëkk fa du jox barab bi ak cellte goo xam ne day tax ñu cay dabu tiyaaba wala ngërëmal yàlla ca def fa lenn ci barab boobu wala seen barab yi ci des ak ku fa dëkk nu mu mën a baax ak lu mu sell sell xew-xew bu rëy mas faa am jaloore ju rëy mas faa am même bu dee jaloore joo xam ne lislaam la du jox barab boobu benn atte ci lislaam bu ko wutale yeneen barab yi feeg loola rotul ci alquran wala ci sunna si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit faw ñu xam ko ba tey badar yaakaar naa amul barab ci àdduna boo xam ne nii lu mel ne xaswatu badar xew na fa ci lislaam lu mel ne dëkk boobu wala village boobu wala barab booba ñuy tudde badar tey waaye taxul mukk lislaam sant ñu dara ca barab booba loo xam ne luy nuru ak jaamu yàlla la ku bëgg a touriste rek mën nga faa dem seetaan barab ba ñu fàttali la fa xewoon ak la fa amoon waaye doo fa dem mukk ngir ne dama faa am julli gu ma fay julli wala dañ ne am barab boo xam ne ku fa taxaw wax barab sàngam yàlla fay la te nàngam déedéet wala ku fa ñaan déedéet yooyu yëpp rotul ci alxuraan rotul ci sunna moo tax ci lislaam amul lenn lu ñuy def ci badar fi mu toll nii ci barab séerewul jëf ju gën a rëy ci ay jaloore li nga xam ne xewoon na ca badar ca muy yawmul furqaan waaye gis ngeen taxawul yàlla na ñu def leen dara ca badar wala bu xaswatu badar dellu siwaatee na ngeen daje def nangam jàngi kaamil ba sarxe wala dara loolu lépp yàlla sant ñu ko ci moo tax muy jàll noonu di jàll rek bokkut ak nag fàttaliku ko wala dem ci barab ba jàngaat histoire bi wala yu mel noonu loola moom bu dee jubluwoo ci ne lii lu yàlla santaane la wala sunna la su fi yoon sa sam bàyyi boobaa dafay dugg rek ci buntub sàkku xam-xam ak xamle ak tasaare diine mbokk yi Musdalifa moom it benn barab la boo xam ne
dañu faa fanaan loo wala taxaw fa ab diir ci guddi moom it loolu ñu fay def mooy màggal gi loolu ñu fay def mooy réy gi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu réyal ko mashar boobu di al masharul haram moo tax yenn saa sallam ne woon man shahida salatana hadihi wa waqafa maana xatta nadfa wa qad waqafa bi arafa qabla dalika laylan aw naharan faqad atamma xajjahu wa qada tafatha nee na képp ku taxaw arafaat ba timis nga génn dem taxaw musdalifa ci guddi googu nee na nga daal di jóge fa jëm Mina nee na matal nga sa aj tàqalikoo ngaak saw la la taqoon ci ay tilim tilim ndax sa aj mat na bu dee Mina noonu moom it toog bañ fay toog fan yañ fay def di jullee ka jàng alxuraan ak a ñaan ak di sànni jamara loolu lañ ci yàlla sant bu ñëwee ci hadiyu yi nga xam ne moom lañuy rey lañu ci yàlla sant mooy lan ñu tuur deret ja ngir jëmmi yàlla ca tudd yàlla bu ñu koy rey bañ caa bokkaaleeg yàlla kenn waaye nag ñu sellal ko bañ caa gis suñ bopp wala ñu koy bañ a tiitaru loo xam ne nii dañ caa jublu ab ëppalante kenn ku nekk di ca wane sa bopp zalika wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub lakum fiha manafiu ila ajali musamma thumma maxilluha ila albayt alatiq kon yi yëpp mbokk yi ay sha'airullah la muy nag ay sha'air makaaniya yoo xam ne dafa tënku ci barab ñu war caa def la yàlla santaane ca yam ca waaye roye ko yontu yàlla muhammad ca bañ caa dolli lenn ca bañ caa wàññi lenn bu ñu ko defee rek def nañ ndigalal yàlla subhanahu wa taala ci loolu waaye nag sha'airullah nee naa leen lépp luy màggal luy wane ak màggal yàlla da ciy dugg waaye boobaa nga xam ne lépp luy màggal yàlla bu dee loo xam ne nii melokaan ñëw na pour ñu ne nii lañ koy màggale loolu lañu war def bu ñëwul nag buñ ca tënk kenn dara waaye buñ ca tënk tamit ay tiyaaba ne lii ku ko ji def lii ngay am lii ngay am lii nga am donte ma ne sa koo màggal masalan boroom xam-xam nit ku baax manees na koo wekk manees na koo jox cër manees na koo fonk moytu di ko di wàcce darajaam wala di wax ci moom lu dul noonu wala di ko ŋàññ loola ku def loolu màggal nga li yàlla màggallu waaye nag du tax mukk nga génne ko moom ci boppam kaadar bi nga xam ne mooy kaadaru doomu aadama ba tax nga am ci moom pas-pas boo xam ne kenn waru koo am ci doomu aadama lu mel ne jàppe ne moom mii am na jeexital gu muy def ci dund gi ci yokk aw fan wala wërsëg wala yóbbu nit àjjana ci lu dul ndigalal yàlla subhanahu wa taala wala génne nit sawar ci lu ndigalal yàlla subhanahu wa taala alquranul karim téere bi yàlla bu màgg bi yàlla subhanahu wa taala fonkloo ñu ko ci jëfe ko ak gëm ko ak attewoo ci loolu lépp ci màggal ko la bokk waaye nag it lépp loo xam ne nii lu koy yëkkati la luy wane fonkeel ci moom bu génnul ci cadre sharia ca amul lu koy tere boobaa tamit def lu mel noonu mën naa bañ a aay jël kaamil bi ut ko barab bi sell nga def ko fa wàññiwul dara jël kaamil bi yëkkati ko teg ci kaw taabal ginnaaw bu ñu ko tegee ci suuf wàññiwul dara lu baax la boo ci amee yéene ji rafet yàlla subhanahu wa taala mën na ko nangul waaye nag bu ca wax lenn loo xam ne rutul ci sharia bul ne ku jëlub kaamil bindub kaamil wala ku jëlub kaamil teg ci barab sàngam wala dugal ci néeg sàngam wala parfum ko lii ngay am ci tiyaaba wala lii ngay am ci tiyaaba lii ngay tiyaaba loolu yoon sa sam tudd ci waxu ci dara kon diggante bu mat a xàmmee la at taazimul xaas li sha'airillah ak at taazimul aam li sha'airillah at taazimul xaas mooy am anam gu ñuy màggale yi yàlla wax ne nañ ko màggal loola faaw ñu am ci dalil ci alquran ak sunna bu ko jàngale at taazimul aam mooy lépp luy xam ne ni luy wane màggug yàlla la lu yàlla fonk la lu lislaam fonk la loola nga màggal ko ci anam gi lislaam bëgg ñu màggale ko loola ca lenn ëppal nekku ca
amul pas-pas boo ko booleel bu lay bijj ci bokkaale yàlla wala mu la xëcc ci loo xam ne nii bidaa la booba façon màggalin booba dara nekku ci nga yoo sasan nee na bokk na ci màggal yàlla mooy fonk boroom xam-xam nit ku baax ku bejjaaw ci lislaam déggal kilifa ak diine wala koo xam ne nii mooy kiy atte ñu di ko tudde as sultaan bu dee ku maandu la fonk gi nga koy fonk déggal gi nga koy déggal wekk gi nga koy wegal loolu ci màggal yàlla la bokk subhanahu wa taala kon yooyu buñ ko xàmmee rek dana bari loo xam ne ni ay njuumte la yu nit ñi di tàbbi danañ ci mucc ci bunt bi ñi ngi ñaan yàlla ma dafa ñu dégg ak topp hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu